بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم في شهر رمضان وجعله موسما للنيل الرضوان والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه صوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا مكرم الضيف جارا كان أو زارا يا ماحيا عن قديم قبل أو زارا هذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen ziara ci yawmu jumaatul mubaarak waaye tamit ci weeru tedd wi nga xam ne suñu borom may nañ ñu dugg ci ñu ngi koy ñaan niñ ci dugg ak jàmm ñu ñaan ko ñu àggale ko ak jàmm te mu nangul ñu jaamu yàlla yépp te bu ko nangoo mu fulal ñu ko weeru koor di weer wi nga xam ni ci la yàlla wàcce woon alxuraanu karim kon ni mu ko waxee weeru koor di weer wi nga xam ni weeru bu fees dell ak xéwal la fees dell ak i ngëneel waaye tamit fees dell ak ay tawfiix muy weer woo xam te ni ñu ko faral di wax rek weeru promotion la weeru profitoo la ci jaamu yàlla Sëriñ Tuuba bu musaane jublu si dafa daan teeru ci ay xasaayid yu bare bari mu ko daan bind bu ñëwee mu ànd ak moom sëf ko ay jaamu yàlla ba mu dis gann buy tàggutoo mu sëf ko ay jaamu yàlla ak i ñaan ak i torox suñu boroom boo bii dem da koy yóbbaaleel ay toni jaamu yàlla kooku nag mooy suñu sëriñ moom ñu war a roy ci wàllu woowu moo tax mu ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kooku moom daawul wax naan koor gi ñëwati naag koor gi daan dafa tàng ak yu dafa metteeg nangam moom daf ko daan yàkkamti di ko alawtiku di bëgg lool mu ñëw ba mu sëf koy jaamu yàlla ndax nee na amul gan ku gën a tedd ci kaw suuf moom weeru koor mu ne gan gën a tedd ci kaw suuf ndax ay mbégte ak i xiiwal rek lay indi kon gan la goo xam te ay trangaam wala ay berndeem yiñ ko war a berndeel weesuwul jaamu yàlla ak jub xocc rek ci siraatu mustaqim mu ni weeru koor wi weer la woo xam ni weeru tab la weeru def ci yoonu yàlla la maanaam weeru dimbalante la ci yoonu yàlla weeru dépenser sa alal ci yoonu yàlla rawatina ci way néew doole yi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ bu musaana ñëw moo daan gën a tabe ngelaw lu bari lool li ngelaw li bari sallallahu alayhi wa sallam moo daan gën a tabe moom it wax na ni sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax bu am te nit ki da koo saraxe ci weeru koor kon li nga def ci lu baax na ci weer wu nekk waaye ci weeru koor la gënee ndax loo xam te ni boo defee benn ba lu mu tuuti mën nga ca am aljana waaye sax nag mën nga ca am nag ay junni tiyaaba ci benn boobu te ci weeru koor doo nga ko mën a am weeru koor weeru alxuraan la weeru jàng alxuraan la képp ko daan jàng alxuraan di ko nafar di ko waqaf bu weer bi ñëw da nga kaa war a yokk loo daan jàng benn nga jàng ko ñaar ba ñett wax nañu imaam Shafii moom bu weeru koor musaan teru daana jàng juróom benn fukki kaamil xanaa kon loolu bis bi ne ñaari kaamil la gën jaa néew bis bi ne ma jàng ñaari kaamil te du ko yàqal nag ak jaamu yàlla am yeneen yi daan def ci jaamu yàlla daaw ko yàqal sëñ bi mag bi moom ku ne dégg na bu baax a baax ni mu daan def alxuraan ci sax ci lu dul weeru koor rawatina nag weeru koor weeru sellal la lépp loo mën a sellal ci weer lu mu gën a bari rek gën a baax lu mu gën a bari gën a baax weer la woo xamante ni si dañ koo war a sorel lépp luy ngistal ak gis leen ma lépp loo xamante ni day ñàkk temps day sànq temps sa waxtu da koy sànq lu mënta ñàkk nee na weer da nga koy war a sol ci loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor sunu borom day bég ci way woor yi rawatina ba nee ba digg bëccëg ba seen gémmañ yi waw googu seen gémmañ yi di baw nee na maanaam sunu borom nee na loolu moo ko gënal xetuk misk maanaam xetuk parfum ba gën a neex nee na maanaam suñu gémmañ yi di mel xet googu muy am di waw ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan nee na loolu maanaam moo gën a suñu borom kon loolu tamit lu am solo la loolu nag taxul ni
maanaam terewul ni maanaam bul soccu de da ngaa war a socc boo bëggee socc mën ngaa soccu waaye wow gi li mu ci jul bi rek mooy lekkoo naanoo de ba sa gémmiñ wow waaye ne war ngaa socc war ngaa defar sa gémmiñ ba mu set loolu waaye noonu muy mel di farax noonu nee na lu neex suñu borom la kon luy lépp luy bégloo yàlla jar naa bàyyi xel baax a baax a baax weeru ñaan la di ñaan suñu borom sallallahu alayhi wasallam nee na aji woor ji bu wooree ba dog jot am na ñaari mbégte benn mbégte bi mooy maanaam buy dog ndax maanaam xiifam jeex na mi ngi mus aw ñamam dégg nga di naan ndoxam loolu mbégte la waaye beneen bi nag mooy foofu nag fu mu toll lu mu fa ñaan suñu borom dina ko may moo tax ñuy sant ki woor bay dog muy ñaan mooy allahumma laka sumtu yooyu ngeen dégg wa bika amantu wa ilayka aftartu boo ko mënee ci arab baax na boo ko mënee ci arab tamit weesuwul yàlla yam sama koorikat yow laa ko waraloon yow laa gëm yow yàlla yow yaay ki may wërsëgal kon nag nangul ma samay ñaan jéggal ma samay bàkkaar ay njëkk yu mujj loolu lay wax yàlla ma dégg na làkk yëpp loo ko mën a wax làkk boo ko mën a wax yàlla dégg na ko bu dee ma dégg ma arab mënuma loolu boobu nu allahumma laka sumtu it war ngaa mën yàlla sama koor gi yaa ko moom yàllaa ko waraloon yaa mi wërsëgal yow laa gëm kon yàlla jéggal ma samay bàkkaar njëkk yu mujj loolu rek la ñuy ñaan ci weeru koor yi ñu moytu tamit maanaam di topp bu baax a baax suñu loxo maanaam topp suñu loxo ndeyjoor maanaam weeru jot maanaam tàkkusaan nga dajale ba tabaarkàlla nga xamante ni daanaka loo ci mën lu bari bëgg lu nga bëgg caa mus loolu moom daanam dàqante na lool ak koor moom nekkul ni li la rawoon ci bëccëg gi da nga koy debaat ci guddi gi ci wàllu lekk déedéet moom lu lekk nga gën a néew moo gën te it moo gën ci wér-gu-yaram ndax lekk gu bari sax da lay mujj indil ak wéridi Sëriñ Tuubaa moom bi mu kilee dafa ne am na ci woorkat yi ñoo xam ne bu ñu wooree ba ngoon jot bu ñuy dog dañuy mel ni rek nag wuy dog dañuy mel ni nag wuy lekk waaw yekkul ak la baqay dañuy nag mel ni nag wuy lekk te loolu musiba la bu xëdd tamit noonu lay mel mu ni day mujj day diis gann du mën a jaamu yàlla du mën a naafila daanaka day yàkkamtee gaaw kanafa géega ba mu tëdd wala mu jël ñaar rakkaa dem tëdd na xam ne nag maanaam yu rëy ma ngi koy raw ndax daa waroon na soxla jaamu yàlla daa waroon soxla tudd boromam daa waroon soxla naafila yu bari ci guddi gi waaye nag lekk gu bari ak maanaam naan gu bari tax na ma mënatu ko kon léegi kooko koor ge moom amu ca dara lu muy xiif ak mar Sëñ Tuubaa nee na rubba saa'im ma jamaa laysa lahu fii siwal ma bari na ko woor ba jant so amul ca koor ge lu muy xiif ak mar ndax maanaam teggin ya koor laaj ak at ya mu laaj jéem koo sàmmante ñu ngi jéglu bu baax a baax hada wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم آمين يا رب العالمين